Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu gannaaw bu fi baayam jógee waxtu wi ci weer wi ci bés yi la daan toogal boppam ànd ak Serigne Diop ak xaritam ba di jàng burdu ñu di ko aw. fii la daan toogal boppam ànd ak Serigne Diop xaritam ba di woy burdu mbooloo mépp di aw. kon nag ñun itam yàlla na yàlla yéegal foofu ak ko ñu defe. kon ñun ñii toog fii tey ànd ak Serigne bi yal na ñu yàlla yéegal ca jotaay boobee jiitu woon fii. dafa baax nag ay nit suñu dee daje. ñu ne dafa baax nag ci ay nit bu ñu dee daje. balaa ndaje maa tas. ndegam yàllay kese tax ñu daje. ñu fàttalente fa yàlla. ba ku ci desee woon a góorgóorlu nga dollee góorgóorlu. ku ca sàgganoon daal di bàyyee ca càggante ga fële te taxaw ci def loo nga war a def. bu dee loo fàtte woon ci digg ko ci jotaay bu mel nii nga nafar ko fii soo demee fàttaliku ko di ko jëfe. waaye daje way yi neex ñu jaayu rek tasaaroo dem. du ñu fa fàttalente yàlla. nee na du ñu fa jëlee dara loo xam ne lii ne. ñu nekkoon ci ñun ci njubadi. ñu nekkoon ci ñun ci njubadi ne daje na fi. boobu daje kon juratul dara. kon nag. yéen xale yi. su ñu nee na yéen tudd yàlla tuuti. su ngeen noppee ci zikkar soosu. kii di sunu yaakaar di Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. moom ngay noppiwul woon. daana digle ba noppi di jëf nag. di tere di ca boole. bi mu demee bàyyi na fi loo xam ne ci moom la bàyyi ko. bi mu demee it bàyyi na fi loo xam ne ci moom la bàyyi ko. mu dig laa biire. ak jajje. ak i dénkaane. ndax jullit yépp. rawatina ñi yaakaar Sayyidina Cheikh radiyallahu anhu. bu ñu sikkaree kon léegi ba tuuti. yal na xol yi dund ci sikkar soosu. ba lu ciy tegu. am fu mu mën a dugg. placé fa. dara bañati ko faa jële. yal na ñu ko yàlla defal.